ba yàlla di yàlla ba péncam yàlla yàlla bëgg nañu xam ko waaye tamit jaamab yàlla bi ba péncam yàlla mu wax ko ak mu ñàkk kaa wax mu ngi ut boromam li ko may mooy yëg-yëgam li ko may mooy yëg-yëgam xaw ma kan mooy jaawale waaye yëg-yëg moom du jaawale ba péncam yàlla kon doomu aadama ci boppam mënut a mucc ci ñàkk bañ a ut sëriñ te palaasu sëriñ boobu ci boppam mooy palaasu wali yi ngay dégg palaasu wali yàlla yooyu ci boppam mooy palaasu yonant bi ci yow wala yonant bi ci yow ndax yonant yàlla Muhammad ñu ne palaasu yonant yi ci ñun mooy palaasu jëmmi yàlla ji ba tey ci ñun moo tax ñuy wax ne olof yi dañuy wax ne à part yàlla nee nañ yonent bi moo ci teg sunu ndey ak baay wala bokk ñu ne à part yàlla rek dëgg-dëgg yàlla dafa wax ne wabil walidayni ihsaana loolu ba tey kenn dàqu ko Baay Ñas dàqul loolu Seexu Tijaani dàqul loolu waaye yow yaa desee xam ne à part yàlla say waajur moo ci tegu loolu Baay Ñas dàqu ko ndax barabu yàlla boobu wala maqaama yàlla boobu wala taxawaayu yàlla boobu ci yow mooy taxawaayu yonantu bi ci yow te taxawaayu yonantu boobu ci yow moom mooy taxawaayu sëriñ bi ci yow loolu yëpp benn place la rek selon ku la gën a jege rek occupé place boobu ci yow léegi nag palaasu sëriñ bi ci yow mooy palaasu yonantu bi ci yow wala palaasu sëriñ bi ci yow palaasu yonantu bi la jël ci yow palaasu yonantu bi ci yow palaasu yàlla la jël ci yow kon benn place la jeex na suñ paree nag waajur doo ko am ñu ne nag ñaari wayjur moo am wayjur wi la jur sa jëmm ji du kenn ñaar la ñoom ñoo daje jur la kon benn wayjur la beneen wayjur bi mooy ki jur sa maqaama bi maanaam ki la dimbali diggante sa diggante ak sa borom ba firil la yonent bi yàlla waxoon ne dee leen balaa deew a ñëw dee leen balaa deew a ñëw kon que la rey ginnaaw dee nga ba dekki ginnaaw dee nga ba dekki kon am na lu la juróon falaa sa dee googu bi nga dekkee tamit am na lu la juraat kon wabil walidayni ihsaanin ñaari way jur la moo tax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu dajeeg Seexu Tijaani mu ne ko maay sa baay lu tax wax ko maay sa sëriñ lu tax wax ko maay sa yonent waaye daf ne maay sa baay parce que xaqiqa doom ak baay rek a fa nekk moo tax ñun tamit ñuy taxaw naan Baay Ñas mooy sunu baay te loolu dëgg-dëgg nag nit ñee gàtt xel rek waaye war nañ ko nangu te nangu ko fii sax moo gën a yell ñu nangu ko feneen fi ci des ndax sénégalais yi kenn ku ci nekk mu ngi taxaw naan père de la nation nga tuddee ko Ablaye Wade père de la nation nga tuddee ko Abdou Diouf père de la nation nga tuddee ko Senghor père de la nation nga tuddee ko Macky Sall dégg nga ñu wax la loolu nga nangu ko ba pare ñu ne Baay Ñas mooy sunu baay nga ne fuñ ko teg dafa am lu la dal waaye da ngaa seetluwul rek Macky dafay jur kenn ba ñu ko mag sax nangu ne mooy seen baay mais kon nag ci xaqiqa tamit su fa loolu wàccee tamit dëgg-dëgg boo maandoo war kaa mën a nangu wala boo amee seetlu kon nga gis ne jàmm bi war a ut sëriñ loolu fardul ayni la kenn du wax sax fardul kifaaya fardul ayni la parce que kenn ku ci nekk la ngay jot ci sëriñ bi bu fekkoon ne fardul kifaaya la kon bàyyi ji bu amee sëriñ ci kër gi njaboot gi wàccoo na leen bàyyi ji su jotee càkkuteefu sëriñ bi maanaam àgg ci yàlla kon wàcc na njaboot gi waaye kenn ku nekk koy war a uti kon kenn ku ci nekk fardul ayni la ci yow nga uti sëriñ lu tax loolu bugg a xam lu tax yàlla ne
adduna bi ba mu daj nit a ma gënal. nit gëstu xool ni montagne yi déggalee yàlla, nit gëstu xool gis ni géej gi déggalee yàlla, ni garab yi déggalee yàlla, ni suuf si déggalee yàlla, ni bàyyi ma yeeg ngelaw yi déggalee yàlla, ni malaaka yi déggalee yàlla ak seen force baatin yi leen yàlla may. yàlla wëlbati ko ak loolu yépp ne nit a ma gënal. nit bugg a xam lu tax yàlla ne maa ko gënal, loolu war naa tax nga uti ji sëriñ. benn waaw yàlla wax la ne lawlal maarifatu lamma xalaqallaahu al insaan ci xadisul qudsi bu doon xam yàlla du bind doomu aadama. kon bëgg a xam yàlla war naa tax nga dem uti ji sëriñ. yàlla wax ne fa aynama tuwallu fa sama wajhullaa, foo tourné dajeeg jëmi yàlla ci. te bi nga tourné gis nga dégg nga yëg nga daje nga ak loo bañ ne du yàlla. ba pare weddi nga alxuraan, ndax alxuraan moo ne yàlla moomu de mooy zahir. nga génne zahir ci ne du yàlla, kon weddi nga alxuraan. yàlla dellu si waat ne la kullun fassalnaahu tafsilan, dara nëbbatuwul, lépp firi naa ko mu leer naññ. wa ya'lamuunaha fi zahiri dunya, te loolu ma leen wax ti ngeen ko xam ci zahiru àdduna. ba pare yow nga lank ne zahir du yàlla. zahir gii caaxaan la, yàlla wane wu ci dara. lii sa lakkun li la ko teg mooy ñàkk bañ a ut sëriñ. waaye waxuma ne nag sëriñ yépp a tolloo maqaama ba koo dajeel war kaa ut sëriñ. Cheikh Umar Fouti dafa wax ne fala tataqaddamanna min qabli i'tiqaaduka bi annahu murabbin, bul jiital xame wala jaxasoo tuddante ay doom, mayante jabar, mayante ay teraanga rek teg ko ci ne mooy sama sëriñ, sama taalibe la, ba jaxasoo am ndere jiitaloo ne ndax waa ji may séqal lii bu ko def sëriñ xam na yàlla ba di ko xam ne. Cheikh Omar Fouta nee na boo jiitalut loolu ëllëg di nga ko rëccum, ndax di nga dem ba xam ne dëgg-dëgg sëriñ yàlla lañ koy toppee, xam yàlla nga fekk ne xamu yàlla bés boobu bàyyi ko dana la diis lool, wala bàyyi ko dana tas mbokk, wala dana yàq lépp. kon nag Cheikh Omar lancé na la défi wala lancé na la alerte pour ne xippil say bët balaa ngay tuddee jaamab yàlla ni yow sama sëriñ. benn ñaareel bi Cheikhu Tidiane moo wax ne balaa ngay ut sëriñ, attention, ne man lam yakun xadaran wa za basiratun tamma rubbama igtarra wa waqaa ala aydil muddaina kaazibina allazina dalla saayuhum wa yajmau indahum ahlu dalaami wa yaxsabuna annahum yuxsinu sunan. Cheikhu Tidiane li mu wax ci wax ci aw kama qaala mu ne man lam yakun xazaran, Sénégal yëpp la ñuy waxal, adduna bi yëpp la ñuy waxal, surtout Sénégal tey ku jóg ñu def ko sëriñ. te Cheikhu Tidiane ci boppam lancé la alerte, moom mi nga xamante ne mooy sëriñu sëriñ si, lancé na alerte, ndax sëriñ ak taalibeem mooy kiy jël ak kiy joxe, te kiy jox ñëpp nag mooy sëriñu sëriñ ci mooy Cheikhu Tidiane. mu ne yéen ndaw ñi, yéen mag ñi, yéen góor ñi, yéen jigéen ñi, képp ku sëriñ intéressé teeyal te na nga méfier wu ci ki nga bëgg a jox sa bopp. man lam yakun xazaran, ku teeyul, waza basiratun tàmma, amoo gis-gis bu yaatu. maanaam li ñuy wax naan wali cheikhi ayatun iza lam takun lahu fama lahu illa fi layaalil hawa yasri. yaakaar naa noonu lañ ko waxee. mu ne sëriñ liñ naan sëriñ dafa am ay bagaasu boppam, dafa am ay bagaasu boppam. su fekkee ne yow taalibe bi, yow jaamab yàlla bi jóg di uti ji sëriñ te xamoo ay bagaasu boppam, bagaasu sëriñ, mu ne da ngay dox ci mbëggeelu gumba, maanaam bëgg loo xamul. mun nga teeree fu la neex, mun ngaa teeree fu la neexul. kon
ñoom ñëpp ñu ngi lancé alerte ci woon la ne balaa ngay ut sëriñ teeyal. Cheikh Tidiane nee na ku teeyul xamoo bagaasu sëriñ xàmmewoo sëriñ ragalal naa la nga rot ci loxo wootekat yi nga xamante ne ñu ngi oote ne sëriñ lañ te dañuy fen ay nit ñu lëndëm wër leen. nit ñooñu nag ñaar la, mën nañoo ñàkk a bañ a xam nekk ci lëndëm, mën nañu doon ay nandite nag sëriñ bi doon nandite moo ñoom ñu doon nandite ñu nekk ci lëndëm goo xamante ne yéen lañ ko tuur. ay innocent ñëw wër leen ndeysaan lépp lu ñuy defal sëriñ bi ak lépp lu war ci nekk ak sëriñ bi ñu nekk ci di ko def yaakaar ne ñu ngi rafetal topp ñu ngi ci yoon wi fekk ñoom ñëpp passé nañ côté. fa ngay mujjee mooy niilal sa dund ki. yàlla nañu yàlla musal ci loolu. kon kenn ku ci nekk tey nag gis nga loolu moo fi ne ci Sénégal kasratul firqatul dalla comme ni ko Baye Niass waxee bokk nañ ci luy tegtale ne faydu soxla nañ ko mooy kuréel yu bëri réer pare réeral nit ñi. kuréel yu bëri pare réeral nit ñi te seen réer nag xam nañ ne ñu réer lañ, xam nañ ne mbir mi du ñoom, xam nañ ne nekkuñ ci mbir mi, xam nañ ne li nit ñi laaj amuñ ko, mais nag la ciy prestige la ciy bànneex la ciy bénéfice lañ bañ ta ñàkk. mooy li Cheikh Tidiane di wax naan man lam yakun xazaran wa za basiratun tamma rubbama igtarra wa waqaa ala aydil muddaina kaazibina allazina dalla saayuhum. kon loolu Cheikh Tidiane lancé na alerte. ñuy wax nag ne yow mi bëgg sëriñ mënoo ñàkk bañ a ut sëriñ, ndax sëriñ ci boppam fardul ayni la ci dund doomu aadama. ndax du dara sax mais xool leen ñun suñ société bi Sénégal ba mu daj li yaroon nit ñi ranger société bi organiser ko ba lépp jaar ci ay normes amun kilifa rek la. bi ñu bëggee jàngal sénégalais yi ñàkk kilifa ci la Sénégal lu kenn xamut mu ngi dugg ci kër gi. lu xew ñu ne waa non loolu du sénégalais la, loolu du sénégalais wala kooku du sénégalais, ñu dem ba jàpp ne ndekete sénégalais la. kon am na lu xew mooy ñàkk kilifa gi nga xamante ne sénégalais musu kaa ñàkk. léegi nag tey système bi yëpp dafay forcer nit ñi di orienter sénégalais yi ci woon leen ne ñàkk kilifa wala am kilifa blocage la ci dundu doomu aadama yi te xamuñ ne dëgg-dëgg nit balaa moo mot li mu doon dëgg-dëgg nga am kilifa. kilifa googu nag kilifa yi mooy sëriñ bi, kilifa gi nga xam ne moo dox sa digganteeg sa borom. sa patron sa kilifa la, sa yaag sa papa sa kilifa la, sa mag bi ci kër gi sa kilifa la, capitaine équipe bi sax seen kilifa la, entraîneur bi seen kilifa la, ki jiite société bi. mbooloo muñ dajee rek yàlla nee na tànn leen ku leen jiite, kooku kilifa la. waaye kilifa gi mat kilifa dëgg mooy ki dox sa digganteeg sa borom, kooku mooy sëriñ bi. kon nit mënu kaa ñàkk ci kaw suuf. moo tax yàlla moo la wax ci alquran ne wattabi sabila man anaba ilayya. yàlla mooy awalu mooy aaxiru mooy zaahiru mooy baatinu. kon nan la nit mën a jiitoo ci yàlla te yow fi nga taxaw sax yaa ngi ci buntab yàlla, ñu ne la toppal ki la jiitu ci man te yow yaa ngi ci bunt bi. kon loolu nan nga ko mën a déggee? yàlla bu ne toppal ñi la jiitu ci man te mooy awalu mooy aaxiru, soo arrière sax gën kaa jege, soo avancé gën kaa jege. kon ki nekk sa kanam kay jiitu la ci yàlla bu la neexee arrière. waa kon wax yooyu nan lañ ko mën a déggee? loolu am kilifaay tax nga dégg ko. kilifa gi nag teguñ ko ci sant ñas rek wala si wala taal wala mbàkke. bu ko neexee sax sant Mendy su fekkee ne nag jaar na ci Cheikh Ibrahima Niass. bu boobaa cant ya dafay jóge. damay wax benn wax pour ñu continuer déedéet sax àgguñ foofu. alquran mu ne wattabi sabila man anaba ilayya, toppal yoonu ñi la jiitu ci man. kon kilifaa ngi noonu. alquran waxat ci lu gàtt ne wa bi hudahum yahtaduuna, ci seeni njub si ngeen di jubee. mun na am ci seeni njub ñoom ci ngeen di jubee, maanaam wax ak yéen, wala seen barke laawaale leen, wala seen ñaan yóbbaale leen, wala seen jëf ngeen topp ko jubee ci. waaye ala kulli xaal
yàlla daal nee na wa bi hudahum yahtaduna ci seeni njubu kilifa yooyu si ngeen di jubee yéen tàmbalee ko nag kilifa goo mën a ci yonantu ba ci wàllu yàlla ba ci kum mën a doon rek wa bi hudahum yahtaduna loolu kenn mënu ko bañ kenn mënu ko bañ ndax mbir yi yemut ndax li tax mbir yi yemut ndax yàlla nee na lawlaa difaullahi nnaasa baaduhum li baadin la fasadatil ard aw lawlaa dafullahi nnaasa baaduhum li baadin sudut woon man yàlla ñenn ñi may xool tinu ñenn ñi ci des ni kon ma kalaate suuf si ma yàq suuf si ma écrasé suuf si loolu bu ko yàlla di wax ku ne ñëpp a yem ci yàlla yaa ngi nax sa bopp kon nag yooyu yëpp dafay tegtale ne am na ñoo xamante ne sa supérieur la ci kawnu bi ànd ak loolu yëpp mu neex la ak mu naqari la te ñaari nopp lañ am yi nga am ñaari bët yi nga am amaat na sax mën nga leen gën juddu amaat na sax mën nga leen ëpp alal amaat nga sax mën nga leen gën a siiw amaat na sax mën nga leen ëpp njëriñ ci nit ñi waaye nag yàlla xas naa doxale ne dëgg-dëgg say mbir ci moom lay jaar loolu kenn du ko dindi ba pencam yàlla ak foo mën a nekk nag modernité ak avancement munu fi dindi sëriñ munu fi dindi am sëriñ ci ñi nga xamante ne xam nañ ne mën nañu nangu nag ne ñi trompé nit ñi bëri na ñi mbubboo tur wi te duñ ci dara bëri na waaye ànd ak loolu yëpp nag mënoon a mbir mi newu fi mu ngi fi des na ci sa itte yow doomu aadama bi waaye nag man ci li ma xam maa ngi leen di invité ci Saalum Saalum bi ci li ma xam ma Imam Ghazali dafa wax ne ut sëriñ fardul ayni la fardul ayni mooy loo xamante ne kenn mënu cee mucc yaa safara tey bopp la yaay jóg defal ko sa bopp njëriñ ji wàcc ci yow mu ne ut sëriñ noonu la mel mu ne lu tax loolu mu ne ndax kenn mënut a mucc ci ayib wala ci feebaru xol lu dut yonantu yi ñu ne lu tax ñu ne parce que yonantu yi ay maasum lañ maasum boo ko déggee mooy koo xamante ne bi mu juddoo ba pare indaale lépp mooy lañ doon defal yonant bi ñu daaneel ko ci zaahir xar ko génne benn tomb bu ñuul ci xol bi mooy zulmatu tabia loolu lañ dindi ci yonant yi moo tax njubadi ak lu mën a doon dañ ko dul xalaat ba ci ne moo tax ñu ne kon képp ku dut yonantu rek war ngaa ut sëriñ ndax mënoo mucc ci feebaru xol wala nga mucc ci ay dérapage yenn saa ay tarxis yoo xamante ne dafay dab jaamab yàlla bi Imam Ghazali ne ku dut yonantu munu see mucc yonantu yi rek a ci mucc mu ne kon ku dut yonantu munu cee mucc moo tax nag ku dut yonantu moom ut sëriñ nee na farata la fardul ayni la ci yow comprendre nga moo tax mu ne innahu fardul ayni is la yaxlu ahadun min aybin aw maradin illa al anbiya alayhim salaam ñu ne nag boo ci muccee ci boppam nag ñu ne bu boobaa boo utee sëriñ ba pare Abdul Aziz Dabakh wax la ne la quintessence bi mooy yàlla xamal la boppam te balaa ngay xam yàlla ba yàlla di la xamal la boppam bugg yàlla dafay jiitu ci yow mu ne sëriñ bi bu ñëwee daf lay bugguloo yàlla bugguloo la yonantu bi mboolem sufiyanke yi seen base bi ñuy lal nga xamante ne mooy seen primaire u taalibe képp ko ànd ak ñoom mooy bugguloo la yàlla bugguloo la yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne te bugg bi nga bugg yàlla ci la yàlla di xamalee boppam mu ne bu la yàlla xamalee boppam ba pare nag si la lay won ay secret mu ne kon loolu noonu secret yàlla yooyu mu lay mujj di ko wàcc ci yow loolu mooy quintessence bi moo tax mu ne Abdul Aziz Dabakh dafa wax ne inna allaha taala laa yuhibbu abdan hatta yuarrifuhu wa bil maarifati yutalliu ala al asrari hi taala fa yaqa'u al jazbu ila allahi tabaraka wa taala Abdul Aziz Dabakh dafa wax ne su fekkee ne yàlla bugg na jaamam bi da koy xamloo boppam maanaam da koy xamloo boppam te képp ko xam boppam xam boromam xam moromam képp ko xam boromam xam boppam xam moromam képp ko xam sa morom xam sa bopp xam sa borom benn la rek moo tax mu ne bu la yàlla bëggee da lay xamal boppam xam gim lay xamal sa bopp xamal la boppam ci la lay tekkilee ci la lay murilee mboolem sëkkëreem yi nga xamante ne nëbboon na la léegi nag sufiyanke bi ci boppam li muy njëkk a def ci yow maanaam sëriñ bi mooy bëgg loola yàlla
te bëgg googu ngay bëgg yàlla nag si ngay dem ba yàlla bëgg la bu la yàlla bëggee nag muri la kiiraay bi sa diggante ak moom bu loolu nag la ñëpp di ut muy quintessence bi kon loolu dëgg-dëgg ku ne war na kaa am danañ waxtaan boo xamante ne bu yi paasee mooy maarifatu billah bi nga xamante ne moom la sëriñ bi am te moom rek ngay doyee sëriñ bi muy xam yàlla sëriñ kenn du ko doyee ci ne si la sant sëriñ doyut rek ci ne ñas la sant sëriñ doyut rek si ne taal la sant wala mbàkke la sant su fekkee ne ñas ak si ak taal ak mbàkke rek la ñuy topp ñun xërëm la ñuy jaam xërëm la ñuy jaamu te Cheikh Ibrahima Niass dafay ñëw nag dindi fi xërëm yi nee na ki gën a tuuti ci ñi ma topp man Baye dañ nañ ci bokkaal yàlla kon Baye du layoog taalibeem alhamdulilah xaw ma taalibe bu jàdd nag te àggul waaye taalibe bu ak ci Baye du layoog yow incha allah ndax ma wax leen lenn pour ñu jàll mooy Makka bi Ibrahima mu mag ma ñëwee dafa fekkoon waa Makka ñu lonk ci kaaba gi ay xërëm Laat ak Uzza ak Manaat ak yooyu muy seeni maam yu fi nekkoon moo xamoon dañoo baaxoon ci ñoom moo xamoon fan lañ leen toll woon ba bu ñu fi jógee ñu soppi leen ay yàlla di leen jaamu gis nga bu ñu moytuwul sunu si ak taal ak ñas ak mbàkke yii buñ ci teeyul xamut lu ñuy séq ak ñoom dañuy doon ay xërëm ci ñun moo tax Ibrahima mu mag ma ba mu ñëwee dafa ñëw ci kaaba ga fekk fa xërëm yi seeni maam yooyu ñu wekk ko fa mu jël sémmiñ bi daaneel leen seetal kaaba gi yow sa kaaba gi dëgg gi mooy sa xol bii dafa war a set wecc yàlla kese dëkk ci nag yàlla kese nag nekk ci lu ci nekkat lu dul yàlla wax na ko lu ma yërndu sa xol bi fekk ko ci du ma dugg te man bu ma yërndoo yàlla fekkuma fi dara dugg te su ma duggee ci biir lu ma ci fekk ci ma génn man yàlla kon xol bi dafa war a laab ni kaaba ga laabee kon Ibrahima mu mag ma ñëwoon na fekk kaaba googu ñu lonk fa ay Laat ak Uzza ak Manaata mu daaneel ko laabal kaaba ga kon seen kaaba gii muy seen xol yi fekk leen ba xërëmu seen ñas yeeg si yeeg taal yeeg mbàkke yi bañ a soppali ko xërëm ci yéen wasila la nag waaye nag lay sa gaaya waaw moyen la waaye du objectif moyen la waaye du objectif loolu ci gàttal loolu Abdoul Aziz Dabakh wax mu ne boo buggee yàlla fa ngay mujjee yàlla bëgg la bu la yàlla bëggee nag da lay xamal boppam ci xam gim lay xamal boppam ci la lay murilee kiiraayam la won la lum la musuta woon ci dund ndax yàlla yaxluqu ma la taalamuun bind na loo xamul waaye waxaat na la ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda sa borom dana la jox ba nga gërëm kon nag bref ci gàttal nga gis ne kon ut sëriñ ci jamono ji ak jamono ju njëkk ña ba pëncam yàlla moom fardul ayni la imam Ghazali wax na la te wallahi bu ci imam Ghazali noppi woon sax képp kuy taalibe Baay xam ne ne ut sëriñ fardul ayni la kon su koy raj nga xamante ne surtout Cheikhu Tidiane la ci suñ sëriñ ci la bokk na ci silsila yi nga xamante ne Baay jàpp na ne ñii ñooy silsilam ba ci Cheikhu Tidiane su koy rij ci la bokk su koy rij lan la wax mu ne wa'lam ayyuhal muridu najata nafsahu anna awwalu ma yajibu alayka qabla kulli shay'in talabu shaykhin yubassiruka bil uyubi nafsika wa yaxrujuka an taati nafsika su koy rij nee na waxaat na ba tey dëggal na ne sëriñ moom faw nit ut ko mu ne xam nga lu tax nit war a ut sëriñ mu ne parce que taalibe bi ci boppam jaabab yàlla bi ci boppam njëlbeenam bakkanam da koy sonal gis boppam da koy sonal maanaam topp bakkanam ak topp boppam da koy sonal mu ne te nag doo ci mucc mukk nag lu dul ut sëriñ boo xamante ne set na ci yooyu ba pare laa setal Baay Ñas yëkkati ci loxoom ne xalastu wa xalastul muhibbina jumlatan waaye mu ne man de set naa pare naa ci sama bopp ba pareel képp koo xamante ne bëggu na ma pare naa ba pareel te loolu nag ñun ñëpp dañ naan dëgg la de moo tax wax naa ne Cheikh Ibrahima Niass ñëpp ne Niass parce que da ngeen di dëggal ne la Baay wax fexante ñu mook jamono te joxoñu ma woon man waaye billaahi dëgg la parce que waxam jooju dëggal naa ko sama bopp xalastu wa xalastul muhibbin ñu ne sëriñ mooy kan ñu ne mooy man tafarraga fi ta'dibi nafsi
dañu ne sëriñ mooy kan ñu ne man tafarraga fi ta'dibi nafsi ñu ne sëriñ mooy kan ñu ne mooy koo xamante ne pare na ci yar bakkanam kon ku ko jox bakkanam mu yaral la ko pare na ci yar boppam képp ku ko jox jébbal boppam mu yaral la ko dégg nga wax ji su koy rigi ne kon taalibe bi yow mënoo ñàkk a bañ a ut sëriñ te mënoo tàggoog sëriñ bi li njëkk a war taalibe bi wala jaamab yàlla bi mooy mu dem wuti ji sëriñ ndax ñu ne ko lu tax mu ne parce que doomu aadama bi kat mënut a mucc ci topp bakkanam ak gis boppam mu ne nag ci ut gi ngay ut sëriñ si la lay dimbalee nga denc topp sa bakkan ak gis sa bopp waaye boo demee ci sëriñ boo bopp xamante ne boppam la gis foo jëm boo demee ci sëriñ boo xamante moom bakkanam rek la topp foo jëm man damaa foxoj ba mënumaa dox maraam ba pare jubali borom puus bi ki la faj ba toog ci puusam di xaar ku ko puus nga wéeru ci moom ne ko yóbbu ma foo leen jëm doo leen dem mooy sëriñ boo xamante ne pareegul ci boppam li taalibe yi sib moom ci la nekk kañ la lay pareel loolu la leen Cheikh Ibrahima Niass doon junju naan hôpital yi fees na ki malade docteur ya war a faj malade yee gën a feebar fan la ñuy jëlee wér maanaam hôpital yi bàyyi mu ne mooy kër sëriñ si malade yi mooy taalibe yi daw utal ci leen ndax lan gis gi ñuy gis seen bopp te yàlla bëggu ko ndax Cheikhu Tidiane nee na inna asla dunubi kulluha dhanbul wujudi cosaanu bàkkaar yi mooy bàkkaaru ne fi gis sunu bopp yow kii daw pour wëllu ci ñëw ci yow nga ko naan sa baay ak sa maam yaa gën a gis sa bopp foo leen jëm bàyyi nee na hôpital yi fees na ki malade léegi nag docteur yi gën a faj yi war a faj malade yee leen gën a feebar muy sëriñ si kon fan la wér di jëlee fan la ñuy jëlee wér loolu nag moo dal Sénégal tey tariqa yi bëri na sëriñ si tey la ñu gën a bëri te njubadi gi tey la gën a bëri kon nag loolu Sénégal war naa taxaw laaj ndax kon lan mooy sëriñ danaa leen ko wax lan mooy tariqa danaa leen ko wax waaw lan mooy sëriñ lan moo tariqa tey dañu ko war a laaj ci Sénégal ndax baatu sëriñ ak baatu politicien sax dafa yàqu ci Sénégal boo ne politicien ñu ne nitu intérêt yi fenkat yi te pourtant mënu ñoo mucc ci politicien parce que ñooy régler dëkk bi ndax dañ ne politique mooy lan gestion de la cité loolu la ñu wax tashyirul madina ñu ne mooy politique mooy gestion de la cité ñi nga xamante ne ñooy gérer cité bi maanaam lépp jaar ci yoon dégg nga environnement bi ba ci doomu aadama yi ña koy sant ñooy politiciens yi waaye buñ demee ba seen baat yàqu ci Sénégal boo nee politicien ñu ne fenkat yi nitu intérêt yi te politicien mënut a ñàkk ci réew mi kon nag lañ laaj nañu delluwaat laaj kon lan mooy politique ak kan mooy politicien suñ ne ci Sénégal tamit sëriñ rek ñu ne ñu paressé ñii ñu bëgg ñu yomb yi kon war nañoo laajaat kon war nañoo jàngalaat nit ñi lan mooy sëriñ ak lan mooy tariqa kon nag ñun jàngale wuñ waaye dañuy fàttali jaamab yàlla yi moo tax kon wax naa leen ci waxtaan bi ne kon ut sëriñ munta ñàkk ci dund doomu aadama bi waaye yàlla nga dajal ko ñaan sëriñ te fekk dajewoo sëriñ dëgg wallahi doo mës a gëm ne sëriñ am na boo dajewoo sëriñ dëgg doo mës a gëm ne wali yàlla am na wilaayatu am na waaye bés boo dajeek sëriñ dëgg wallahi di nga gëm ne sëriñ am na wilaayatu am na yàlla am na te yàlla rek ay yàlla waaye nag su fekkee ne lii yëpp dajewoo ak moom ñun dañ lay may ngant boo weddee sëriñ dañ lay may ngant boo mënta doon taalibe parce que dafa am loola ko teg Baay Ñas nag wax na ne watlub boo demee bay ut sëriñ nag mu ne watlub murabbiyan xabiran nasihan kaamila irfanin imaman saalihan ci gàttal mooy booy demee bay ut koo jébbal sa bopp maanaam takk buum ci baat sa bopp jébbal ko doomu aadama utal murabbiyan comme ni ko Cheikh Omar Fouti waxee ku xam yàlla mun la ko xamal parce que loolu mooy bagaasu sëriñ loolu kese la sëriñ xam yàlla rek lañ koy doyee boo xamul yàlla doo sëriñ jamono ji képp ku xamut yàlla du sëriñ uppi téere yeeg firi alquran ak jàngale téere yi usaas nga doona koo sëriñ te mun ngaa bañ a jàngale benn téere doon sëriñ loolu nit ñi xamut mun a bañ a jàngale benn téere nga doon sëriñ waaye jàngaleel téere yi ci àdduna bi yëpp
fekk xamoo yàlla ba mën ko xamal nit ñi dog seen kiiraay doo sëriñ oustaz la bu la kenn tuddee sëriñ waaye Cheikh Ibrahima Niass nag oustaz la woon sëriñ la te képp ku mu yar oustaz la sëriñ ngay doon nit ñi ba tey mënuñoo xàmme. am na benn waay bu fi mës a ñëw naan ma man de sama papaay sama sëriñ ma ne ko sa papa daa xam yàlla sa papa xamut yàlla nga ne mooy sëriñ foo ko teg sa papa daa xam yàlla xamut yàlla. ci gàttal pour ma firil leen li bàyyi wax ci gàttal watlub murabbiyan sàkkul ku xam yàlla bun la kaa xamal xabiiran ku xereñ ci suufiyankewu monde suufi bi ku fi xereñ naasixan koo xamante ne bu yàlla ji jeexee mun naa composé ak yow ci àdduna waaye mënoo doon kuy jiite nit ñi te xamoo ni nit ñi di dund yow xamoo ndaw ñi xamoo nit ñi tamit seeni caprice lan moo ko waral seeni geste seeni bagage xamoo lu ko waral ba pare ne da nga leen di jiite mën ngeen jiite ci yàlla waaye da ngay soox benn tànk ngay doxee balaa ngay doon sëriñ dëgg nag Baay nee na boole ci xabiiran naasixan maanaam li ngeen ànd yàgg taalibe bi da nga ciy xam lu wér da nga ciy xereñ ba pare doon naasixan maanaam doon koo xamante ne dëgg-dëgg donneur de leçon morale nga daa iman nit ki xaala bu mën a dund rek mun nga cee composé ak moom Baay nee na booy ut bul fàtte loolu ki ngay ut na kaamilan na doon ko mat kaamila irfanin maanaam na la xamal yàlla mën laa séyrul tey ci pour ñu dégg kaamila irfanin na xamal yàlla ba pare mun laa séyrul parce que li mu nekk ci moom a tax mu def la ko ci yow waaye bu nekkut ci moom du ko def ci yow imaaman saalihan na doon nit ku jub ci gàttal mooy muqaddam bi nga jàpp tey bés bu ne bërit ànd ak yow di jiite ci jàkk ji kenn du ne ko du fi jiite imaaman saalihan bu boobaa nag boo gisee kooku maliku nafsaka dégg ko sa bopp bàyyi leen loolu la wax da ngeen ba pare ngeen ànd nag dem ci kanam mu ne bàyyi mu ne bu fekkee ne dem nga ba gis critères yi ma la wax maliku naf ko sa bopp jébbal ko sa bopp maanaam rayal sa bopp dénk ko bref dégg leen tuuti rek pour ñu jàll damay wax ne sëriñ bi mooy imam bi te imam buñ ko jébbalee néew dama leen di laaj lan la imam di def yéen mbooloo bi laay laaj suñu jébbalee imam néew lan lay def sangu ko jullee ko jébbal ko boromam léegi nag bu la bàyyi waxee ne taalibe bi dafa war a mel ni néew ci kanamu muqaddam bi kon muqaddam bi lu muy doyee taalibe lu dul jox ko wird tarbiya ko seyrul ko bàyyi ko ak boromam bul xaar benn retombé ci moom nañu mel ni Cheikh Ibrahima Niass laa nuridu minkum jazaan wala shukuran bal agri an takunu lillahi bugguma ci yéen jërëjëfee bàyyi bugguma ci yéen ngeen bàyyal maag dajale li ngeen ma jox li ma bëgg daal mooy li ma def ci yéen ma seen rek ngeen nekkal yàlla lu tax ñun tamit waruñoo not suñu bakkan yi bañ a ut ci taalibe yi dara lu dul la bàyyi doon ut ci ñoom taalibe néew la ci yow looy doyee néew lu dul sang ko suul ko jëbal sang ko jullee ko jullee ko jëbal ko boromam kon nag bu fekkee ne Baye def ne ay néew laa la indil ci kër gi yow muqaddam looy doyee néew di dëkk ak moom néew kay doo dëkk ak moom lu dul sang ko jullee ko sang ko rob ko wan ko ginnaaw kon nag taalibe bu mën a doon yàlla na doon ministre lan mooy faiblesse muqaddam yi tey sama taalibe bi ministre la cam sama taalibe mooy directeur nangam cam fi mu ne muqaddam yu bëri complexe lañ dañu am waxuma keneen man waxuma keneen faydu bi laay wax fii muqaddam yu bëri yenn saa nga seetlu ci muqaddam dégg turam ak bayreem dégg xam-xamam nga dem fréquenté ko rek gis ne moom ba tey mu ngi yittewoo taalibe yi kii doomu diw laak ci biir taalibe yi kii mooy ministre rek am naa taalibe bi ne waaye loolu Baay Ñas nee na fa inni muqdamun ala kulli mustahan lépp lu nit di ut rek man Baay jiitu naa ci amul lara lu bees lu ñuy utal Baay te amul kenn kuy valoriser Cheikh Ibrahima Niass wala amul kenn kuy valoriser faydu Baay bi ak lenn luy valoriser faydu Baay bi
ku fi ñëw yaa fi yokk ak koo mën a doon kon nañ la teg nañ la ranger fi la bàyyi teg fii kenn amu fi benn gëdd nag waaye boo duggee ci biir muqaddam yi tey feebar bu rëy la te ñëpp laa wax nag ñi ci mucc bëriwul de dinañ xam ne kii mooy doomu ministre bi di ko traité noo xamante ne traité woo ko ak yeneen taalibe fa ngay jaaree sax jox ko ijaaza te yelloowul am ijaaza kii mooy doomu député bi kii député la sama taalibe bi ministre la mooy directeur banque sàngam cam néew la bul soxla ci moom dara lu dul sangu ko mu génn ci lépp luy feebaru bakkanam mooy futti gi nga koy futti sangu ko ba mu set ba pare sangu ko jikkoy yonent yàlla Muhammad ba pare rob ko ci xadara yàlla bi sànni ko xadaratul quds inna maqin siwaaha la siwaaha man la yarumu liqaaha loolu la Baay wax kon problème bi am yëpp tey lii rek la parce que gis taalibe rek yaakaar ne mun naa fii kenn mun fi yokku daay dara yow ministre rek yow député beeg yow président bi ñun nammuñu kenn ndax Baay ko wax man nammuma dara Baay moo Baay su ma ko wax fa inni muqdamun ala kulli mustahan lépp lu nit namm jiitu naa ci kon Baay nammu dara kon feebar bi ci yow la nekk yow mais nekkul ci Cheikh Ibrahima Niass yow muqaddam bi ci yow la feebar bi nekk mais nekkul ci Baay muqaddam yu bëri li tax taalibe yi di leen yàpp parce que yëg li ñu doon wala seen baay yi li ñu doon ak seen juddu yi te loolu yëg gi nga ko yëg mooy sa faiblesse yow da ngaa war a ranger waat ci biir taalibe yi waaye motagoo muqaddam yow motagoo sëriñ de doonagoo Baay Ñas alhamdulillah yaakaar naa kër Baaba Lamin ku fa dugg di nga xam ne ki fi nekk ay néew rek lay recevoir di leen rob ci xadara yàlla ah yéen dem ngeen gis ngeen Baaba waaye laa xarwa pour Baaba Lamin ni mu mel laa xarwa xam nga lu tax Baay Ñas moo ne gis naa la séen naa la yow Baaba ci mag ñi séen naa la ci mag ñi kon jeex na kon jikko ju feeñ ci moom rek c'est parce que ci mag ñi la bokk bàyyi ko wax te bàyyi du wax ci bakkan lii nag mooy problème yu bëri muqaddam yu bëri fi mu ne dañoo am complexe ci seen taalibe yi parce que kii mooy doomu diw papaam mun na maa lijjanteel dara yaayam mun na maa toppatool dara sama visa bi sama passeport diplôme bi sama jumaa ji ma bëgg a tabax kaza kaza luy loolu néew lañ la jox defal li war ci moom rob ko loolu la Baay Ñas wax moo tax mu ne néew bi taalibe bi doonal néew ci muqaddam bi kon muqaddam bi na xam ne néew lañ ko indil na ko rob na def ci moom rob ko loo bëgg lu dul ci moom rek néew bi dana nëb sa biir kër gi rey la rey sa njaboot parce que lu dee lañ la jox ma am fu ma dugg bëgguma dugg ci détail parce que maa guddal liñ ma sant dama cee bëgg a tënk rek mooy léegi ñu xam léegi kan mooy sëriñ bi mooy kan sëriñ bi mooy kan sëriñ bi mooy kan huwa tabibu lazi ya'rifu al amrada min ayna maddatuha wa kayfiyatu mu'alajatuha wa kama wa kayfa ma'rifatu al adwiyati allati yulqiha ala tilka al amradi hatta ta'udu al qulub wal arwaha ila kamali sihhatiha hadha huwa ghayatu shaykh ñu ne kan mooy sëriñ bi muqaddam bi sëriñ bi mooy kan ñu ne mooy docteur bi nga xamante ne moom moo xam sa feebar te waxoo ko moo xam matière feebar bi maanaam qualité feebar bi ak fu mu féete ci yow parce que il est excellent ku xereñ la te xam na tamit ban naka lañ koy fajee ak ban garab la lay jox pour nga wér wala ban opération la ngay def pour le wér ba malade bi delluwaat ci wéram gu njëkk ga balaa feebar bi di koy gane ci ñu ne kooku mooy sëriñ bi waaye boo ko fekkee mu gën laa feebar ba yor feebar buy wàllaati dee nga boo fekkee sëriñ bi moom gën laa feebar wala yor feebar buy wàllaati dee nga kon kii mooy sëriñ bi kon kii nii santul Ñas santul Taal santul Mbàkke santul nangam ba tey indiwuñ fi sant indiwuñ fi juddu ba tey indiwuñ fi tamit njàng mu rëy kii mel ni yàllaa ko dimbali mu pare dimbali jaam yàlla yi sëriñ dëgg mooy ki yàlla dimbali
ba pare rof ci moom ndigalu dimbali jaamu yàlla yi. bu paree nag nu ko neex na sant selon Cheikh Ibrahima Niass nu ko neex na sant kooku mooy sëriñ bi mu jëm ak yow ci kaw. bu fekkee ne nag moom moo la gën a feebar ba yor feebar buy wàlle moom dee nga taal boobu moom boo ci duggee foofu ñu la enterré moom doo génn. léegi nag ñu ne sëriñ bi ci boppam nag lan mooy limitam ñu ne sëriñ bi jox la wérd wax la fi ñu jaarale la fi ñuy jaarale jaamab yàlla yi rek la mën, waaye nag bagage ya nga xamante ne moom nga ciy jot moom du ci àtte yàllaay tibb jox la ci baa mu ñàkk la cee jox, waaye sëriñ bi mënu ci dara. moom la bàyyi di jàngal ne ba yàlla di yàlla ba léegi gisuñu fu benn mbindeef yàlla ñemee dugal loxoom ci magasin yàlla yi di tibb di may ku ko neex. bàyyi nee na amut fenn te yàlla mayul kenn loolu, dem ci magasin yàlla yi am ci sañ-sañ tibb jox ku la neex amut fenn. loolu la bàyyi di junj fii mooy lan, taalibe bi bu toppee sëriñ bi ba sëriñ bi tarbiyaal ko wala di ko yóbbu ci yàlla, ndigal rek la am ak teg ko ci yoon wi. waaye nag amal fuyudaat wa tajalliyaatil anwaari wal maarifi wa tawxid wa tafrid wa taraqi fi lmaqaamaati wa taraqi fi lmanazili, ñu ne nag fa innama bi yaddil xaaliq subhanahu wa taala yu'ti minhu wa yamna'u man yasha. li mu wax mooy sëriñ bi ay limitam a ngi noonu, waaye nag tajalliyaat yi ak leeru yàlla yi, mayu yàlla yi, ubbee yàlla yu mag yi, sëkkëreem yu mag yi, Baay Ñas nee na amul benn jaamab yàlla, amul benn sëriñ nag bu am droit di tibb ci magasin yàlla yi di jox ko neex. li mu mën mooy teg la ci yoon wi rek. lii ay bagaasu yàlla la, yàlla nag moo ciy jox ku ko neex, moo ciy xañ ku ko neex. kon limitu sëriñ baa ngi nii, sëriñ bi daal jox la kurus ba pare ne acca yoon waa ngi noonu. li tax nag nga mën a raw sa sëriñ lii la, sa sëriñ bu la tegee ci yoon bi te ndey fal rek nga romb. bu fekkoon ne sëriñ bi moo ko moom kon doo ko raw ba péncam yàlla. te yàgg ngeen gis sëriñ bu taalibe bu raw sëriñam, ndax mbir ya ñuy jot aajowul ci sëriñ bi. kon sëriñ bi dafa am limite. te nag boo jaaree ci li nga war a mën a jaar te muy dëgg, sëriñ bi mënu laa xañ. ba mu des xalifatullahi fil ard, xutbul aqtab, moom kooku hors classe la, bokk ci. moo tax ñu ne taalibe ak muqaddam bi mënut a rékki taalibe génne ko ci tariqa bi. taalibe bi ci boppam mooy rékki boppam ginnaaw bi mu wàccee yoon wi, waaye fekk taalibe baa ngi tegu ci yoon wi, muqaddamam mënu ko génn ci tariqa bi ba pencam yàlla. parce que la lay yokk ak la lay wàññi dépendrul ci muqaddam bi, mu ngi dépendre yow sa góorgóorlu, mu ngi dépendre ci sa càggante. kon nag nañoo xam ne sëriñ bi dafa am limite. ndax sëriñ bi nag bu taalibe bi jaaree fi mu war a jaar nag mu bëgg ko ëpp doole rek mbugal ko, bu boobaa yàlla day àtte def da ko déedéet, bàyyil booy bi. ndax xewoon na ci ñaari muqaddamu Cheikhu Tidiane yu mag, am lu doxoon seen diggante, fiiraange la rek, mu bëgg a faxas booy bi. yonent bi feeñu ko ne ko bàyyil booy bi, parce que booy bi mu ngi ci yoon wi te li ko war mu ngi ci, bàyyil booy bi. mu demaat gis booy bi di dox lu bëri, mu fiire ko rek bëgg a faxasaat, yonent bi feeñuwaat ne ko bàyyil booy bi. loolu rek ci gàttal mooy taalibe bu jaaree fi mu war a jaar te muy dëgg, muqaddamam mënalu ko dara nag. waaye nag ay bu jaarul fi mu war a jaar kenn mënu la làq, ndax li kulli muqaddamin xadaratun, muqaddam bu nekk nag dafa amee xadara buy jiite. moo tax taalibe bàyyi dañoo seetluwul lenn, yàlla na 10 000 personnes daje benn barab, fekk muqaddam nekku fa, ñuy ay taalibe kese tuddagul xadara. ay taalibe yu daje la waaye doonagul xadara, faw xadara nag muqaddam jiite ko. ndax bàyyi moo ne li kulli muqaddamin xadaratun minha yufidu nuuru wal fath illa man axaza minha wala yaqbalu. xadara bi moom du nangu an yunsaba ngay askanalee la nga jëlee ci moom, bàyyi sëriñ bi dem di ko askanalee keneen. Cheikhu Tidiane nee na boo ko defee xam-xam ba nga fa jëlee, leer ya ak may ya dafay buddeeku dellu fa nga ko jëlee woon. ba pare yow xadara bi dàq la, génne la ci biti. dégg nga wax ji mu ne ci secret bi mooy ud'uuhum li abaihim, mbóot mi na ngeen ko ooteel seen baay, ndax moo ko def ci yéen. sa baay jur la, yar la ba nga màgg, nga gis benn paa bu nice bëri bayre dëkk koñ bëri, nga dem
tatafu ko rek laxasu rek dugg ci ron tànk yi ne yaay sama baay yow yaay sama baay di jooy yaay sama baay wallaay du tax mu doon sa baay. mooy taalibe boo xamante ne incha allah loolu sax dinaa ci waxtaanaat bàyyil ma yem fii loolu beneen la dañ ma ko laajte dinaa ci waxtaan parce que mooy xaalu faydu bi tey loolu dinañ ci waxtaan teg ko fi ko Cheikh Ibrahima Niass wax incha allah. kon xam ngeen ne kon sëriñ bi lii mooy ay limitam mooy fuyudaat yeeg tajalliyaatil anwaar wal asrar ak ahwaali maarif yi dégg nga tafrid tawxid dégg nga tanazulaat yi dégg nga ak taraqi fil maqaamaat yooyu yëpp ñu ne aajowul ci loxo sëriñ bi ci yàlla la dépendre moo ciy jox ku ko neex te moo koy xaj ku ko neex. kon nag loolu nañ xam ne loolu mooy limitu sëriñ bi sababun fi zalika ñu ne sëriñ bi nag sabab la ci loolu ndax sëriñ bi moom lañ jox ndigal kon moo ciy sabab moo tax nag kon looloo indi ne astaghfirullah salaatu faat laa ilaaha illallah yàllaa ko wax ci alquran dëgg la xaaral ma jël ko ñu ne la déedéet demal nga jël ko ci Cheikhu Tidiane demal nga jël ko ci ndigal ndax maa ngi leen di junj ne balu fetel bi nga jëlee sa loxo dóor ko nit ki ak balu fetel bi nga jël def ko ci biir fetel bi ñaari ndigal yooyu ban moo gën a am doole boo jëlee balu fetel bi dóor ko nit ki du ko rey waaye jël ko fetel bi jox ko ndigal parce que ndigal gi fetel gee ko moom fekk bal bi dugaloo ko ci fetel bi rek du def li mu war a def balaa moo reyee nga jël fetel bi def ci bal bi maanaam ki ko war a jox ndigal jox ko ndigal waaye sa loxo gii jëlal téeméeri bal dóor ko nit du dee waaye jëlal benn bal jox ko ki ko war a jox ndigal mu yebal ko nga xool loolu mooy mbir mi kon nag na ngeen bàyyi xel ci loolu kon sëriñ bi muqaddam bi bu ko yab sabab la ci loolu te lii benn buntu la boo xam ne dinañ ci waxtaanaat léegi nag kooku mooy sëriñ bi mooy ki xam yàlla léegi lan mooy tariqa pour ma tëj ndax mu ngi gudd tariqa nag fi mu toll nii waroon nañu dem ci télé yi sax di jàngal sénégalais yi lan mooy tariqa ci gàttal texte bi dafa wax ne ñu ne tariqa mooy lan maanaam définition tariqa mooy lan ñu ne mooy sayrul muxattata bi salikina ilallahi tabaraka wa taala dégg nga ma aqat il manazili wa taraqi fi l maqamati bi mujahadati nafs wa kasrati l adkaari bi mujahadati nafsi fi taati wa kasrati l adkaari wa nawafili l xayraati loolu la yàlla di wax ci alquran ne wa anna law istaqaamu ala tariqi la asqaynaahum ma an gadaqan ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqan léegi hadis wax la ne man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati ba tey dégg nga léegi nag kon loolu mooy tariqa sénégalais yëpp war nañ ko xam muy tariqa murit tijaan xaadir laayeen ma tariqa boo mës a dégg ci kaw suuf définition bi ni nga koy définir pour mu dégg rawante nañ nag waaye tariqa tout court mooy sayrul muxattata bi salikina ila allahi tabaraka wa taala ma aqat il manazili wa taraqi fi l maqamati mooy may yi noo koy defee bi mujahadati nafsi fi taati wa kasrati l azkaari wa nawafili l xayraati ñu ne loolu mooy tariqa mooy yoon wuñ baliseel képp ku jëm ci yàlla yoon wi nag dafa am yëg ay passerelle ak dégg nga ay doo daan ak yëg passerelle ak wàcc ci ay supp ak nangam yëpp di nga ko romb ci yoon bi kon dafa laaj ku la guidé yoon waa ngi nii xam nga ko waaye dafa laaj ku lay guidé ndax yoon wi am na ay yëg passerelle nangam ñu ne nag yoonu tariqa ci boppam buñ ne yoon rek dañ lay tënk boo bëggee àgg kon nan ngay mën a bokkee ci tariqa ba pare bëgg a dund non sens ne maa moom sama bopp loolu du tariqa te fi mu ne nii Sénégal ñi nekk ci caaxaan yëpp di feeñ ci télé yi ku ne am na sëriñ ku ne bokk na ci tariqa léegi kon nañ laajaat nit ñi lan mooy tariqa ndax tariqa fu ñu lay tënkee la tariqa ay norme la waa léegi nan la nit ñi bëgg a bokkee tariqa ku la daqa naan sàngara yaa gën a fésal sa tariqa ku la daqat nekk ci njubadi wala nekk ci ñàkk fayda yaa gën a mën a waatee sa sëriñ kon nag am nga sëriñ am tariqa ba pare bëgg a moom sa bopp loolu amut ndax tariqa mu ngi juddu bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne raja'na min al jihaadil asgari ila jihaadil akbari léegi nag tey jóge nañ ci jihaad gu ndaw gi ñu ngi jëm ci jihaad gu mag gi
nit ñi ne ah yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rocci sa jaasi jàkkaarloog sa papa dagg boppam rey sa frère baa ñu rey la loolu yëpp ñu jaar jàll mooy jihaad gu ndaw gi. ñu ne ko waaw ñu ne ko kon bon mooy bu mag bi mu ne bu mag bi mooy xeex ak sa bakkan. bu mag bi mooy xeex ak sa bakkan bés boobu la yonentu yàlla Muhammad révélé tariqa ci boo amee dégg mooy lan sayru muxattata bi salikina ilallahi tabaraka wa taala dégg nga ma aqat il manazili dog ay wàccuwaay wa taraqi fil maqaamaati mooy mayu góor yàlla yi nan nga koy jotee mooy bi mujahadati nafs jihaadu nafs rek kay tax nga jot may yi nekk ci yu góor yàlla yi képp ku munta def jihaadu nafs bu yeboo nga xamante ne da nga koy dégg rek comme yàpp télé ñu won la yàpp nii ci télé bi nga koy xool mu ngi saxaar ngay tàqamtiku ki la ko won du la mosal ba pëncam yàlla mooy taalibe yi tey ak sëriñ si ba mu des ko jublu Cheikh Ibrahima Niass man maa ko wax man ba mu des ko jublu Baay yàpp télé la rek nga xiif ba bëgg a dee waa ji tàllal la ngan di écran na la taalal grand théâtre écran bu kenn gisul won la ndawal li génne la fi nga gën a bugg nag roof pooc yeeg yëpp ngay tàqamti ko mu koy lakk nag saxaar gi di jóg won na la yàpp dëgg la yàpp ngi nii waaye du la xeeñ doo ko mos ba péncam yàlla loolu tey mooy Sénégal sëriñ si ak seen taalibe yi leen topp sauf Cheikh Ibrahima Niass. waaw gis nañ yàpp gi ñor na mu ngi nii gis nañ ko mu ngi saxaar dëgg la waaye xet gi xeeñu leen mosuñ ko barke Baay Ñas yàlla ji tey nag quand tu veux où tu veux comme tu veux saalum saalum bee koy joxe loolu moom na ko ñëpp xam moo tax ma ne la tariqa kon jihaadu nafs la képp ku munta jihaadu nafs ci boppam xeex ak sa bakkan bii mën a goo bokk ci tariqa c'est boo bokkee ci tariqa ku la ci mën a bokk ku la ci mën a boole neexum xel la lay jaay dalaa bëgg a utiliser yow it neexum xel ngay jaay bu sumee dara may la buy tukki léegoo léegi yóbbaale la loolu la séq ak yow léegi yow boo paree nag di ko dilal ci dëkk bi sa waa ji sama waa ji démb damaa gént ne toog rek mu wax ma ko nekk dara du ci dëgg dara du ci dëgg mooy li Cheikh Tidiane waxoon rek man lam yàqun xasaran wa za basiratun tàmma képp ku mi féewul amoo gis-gis xamewoo li nga bëgg ragalal naa la nga dal ci loxo wootekat yi nga xamante ne dañuy fen ba pare ay nit ñu lëndëm wër leen maanaam nit ñu nandi ay nandite pire sëriñ bi nandite la ñoom nandite lañ ci lëndëm lañ nekk ba pare muur leen lëndëm kooku ndeysaan ay innocent ñëw wër leen di màggalaka di raamaka joxe seen xaalis jël ay photo taf ci dëkk bi fekk ndeysaan yaakaar ne ñu ngi ci yoon wi fekk ñoom ñëpp passé nañ côté Cheikh Tidiane ko wax ne ku méfiewul te jamono jooju lañ toll te génnul fenn nag génnul taalibe Baay yi génnul taalibe Alaaji Maalik génnul taalibe Serigne Touba yi génnul taalibe Limaamu Laay génnul leen ci suñ tariqa yii la nekk li ñuy wax li fi bon ci ñun la nekk ba ci taalibe Baay yi li baax ci ñun la nekk ba ci taalibe Baay yi génnewuma ci kenn nag génnewuma ci kenn de ñëpp ci bokk bu leen joxoñ ñi ci biti mbir maa ngi ci biir faydu bii est-ce que ëppeewu fi sax tey kenn du bàyyi moo tax nag loolu mooy tariqa nan nga mën a bokkee ci tariqa ba pare moom sa bopp nan nga mën a bokkee ci tariqa ba pare moom sa bopp looloo tax boo yu bëri tey ci faydu bi soo jógee fii këlëb aarifii nag ku nekk samp sa këlëb li lay wan ne da njubadi la ñu nar mooy yow nan ngay mën a tarbiya ba pare dematoo sa kër sëriñ ba pare organiser benn association lu kenn xamut fan ngeen ko teg fan lañ ko teg bu la sa sëriñ doyatul demal nga uti sëriñ kenn bañu ko waaye yéen ñëpp ngeen dajaloo kenn amu ci sëriñ am na ci leneen loo leen nekk loolu jëleewuñ ko ci Baay jëleewuñ ko ci Cheikhu Tidiane jëleewuñ ko ci kenn lu dul taalibe bi ci boppam moo bokk tariqa ba pare bëgg a moom boppam te tariqa kenn du ci moom sa bopp surtout faydatu Tidiane bi Baaba Lamin bés bu nekk da ngeen di dégg ñu ne boo waxee rek mu ne dara mbir mi ci ndigal rek taalibe bu amatul xadara nekkatoo ci ndigal te li may wax pour ma dëj Baay nee na képp ku jokkuwul ci xadara te jokkuwoo ci ñu jokku ci xadara yaay doomu njaaloo ci pays bi Baay Ñas nee na képp ku jokkuwul ci xadara mu ngi ci jaay rasail loolu taalibe Baay yi fi nekk léegi ci dëkk bi tey nekk ci internet bi nekk fu nekk bàyyi seeni muqaddam
ci dara nag dañuy fen parce que ñoom ñëpp mu xadam yëpp mënuñoo bonandoo te bu fekkee ne bàyyam lam la waxoon sa njëlbeen balaa ngay jox kenn sa bopp vérifier lii ba pare nga ñàkk fayda ba vérifier woo ko joxe sa bopp tëjal sa làmmiñ soo amee fulla ba vérifier ne dëgg ko dëgg la defoo liñ la wax bàyyi def ne la melal ni néew ana néew ak seetlu ku koy sangoo ku ko sangul néew boo koy sang mu naan ndox mi tàng daag naa ngàddal mu jóg boo koy sang mu naan la yow indal mbomba bu ma teg njamp bi daa dëgër dóoral mu jóg deewut moo tax caaxaan yi moo nekk ci dëkk bi caaxaan yi moo nekk ci dëkk bi xaaju taalibe yu bëri tey kenn amatul sëriñ ci kii jox naa fi ñaari taalibe wérd laa jël bileel mi jox leen wérd tere leen cigarette ñu génn ay taalibe bàyyi ne leen Cheikh Aziz li mu wax tegu ko fenn araamaluñ cigarette terewuñ cigarette te téere tariqa baa ngi nii ci biir war naa leen ko fi keret téere boo xamante ne ay page a ngi ci biir tijaaniyatu di jàngale fan la nitu zahiri sukkandiku ci araamal cigarette ak fan la nitu baatini sukkandiku ci araamal cigarette te téere tariqa bi la ñu tàmbalee nag balaa Cheikhu Tijaan di judd téeméeri at la sufiyanke yu mag yooyu araamal cigarette poon décortiquer ko wax la fañ koy bayee ci àdduna bi nan la xob yi mel lan la ñu ne la médecin yi lii lañ daje wax ci scientifique yi lii lañ ci wax ñun sufiyanke yi lan lañ ci wax xaraam Baay Ñas mu ne xaraamun isman wa sifatan wa zaatan mu ne cigarette poon daf turam dafa araam Baay Ñas nee na meloom dafa araam jëmmam dafa araam wa tubghiduhul malaikatu rahman malaayika yërmande yi cigarette lañ gën a bañ Cheikh Tidiane nee na dafa araam Abdul Aziz Dabakh borom Ibrisu Zahab nee na dafa araam Junayd nee na dafa araam dégg nga ponkalu góor yàlla yiñ xam yëpp ñoom waxuñu ay sib de xaraam lañ wax te doy na rek Cheikh Ibrahima Niass wax ko dégg naa Baay biñ ko waxee ne ko lu tax bëggul poon mu ne ki ma bëgg bëggul lii ki ma bëgg bëggul lii parce que Baay daf lay won ne lu ma ponkal am naa kilifa lu tax taalibe bëgg a ñàkk kilifa tey ba pare ne ci tariqa lañ bokk kon nag wax ji mu ngi noonu fi laa koy tënk sëriñ am na ay bagaasam am na wuti leen ko tariqa am na ay condition la ay norme la dégg nga kon li fi des daal mooy nit ñi seen bakkan la Baay waxoon ne ndeysaan fal amru waadixun fala iskaala mbir mi leer na nañ amul lu ci dënt waaye ndeysaan bakkan gis naa ne labal na taalibe yi ba am na ñoo xam ne sax suruxal na leen yemuñ ci lab waaye surux nañ ci biir loolu Baay mu ne mun naa ragaluma ci yéen ñàkk sama taalibe yi ragaluma leen ci yéen noon gu dal seen kaw waaye li ma ragal ci yéen mooy bew nag moo bëri ci faydu bi tey ñëw ci taalibe yi ba ci muqaddam yi koo gis si moom mu Baay ne mu ne waaye bew a ngi noonu te damay wax ne képp ku gëmul ne Baay la gën doo ko roy képp ku gëmul ne Baay la gën doo ko roy ñi ne ñëpp Baay Ñas lii lañ waxoon mu ne waa après xamal ne kooku ku bew a ngi noonu ku bew a ngi noonu la Baay doon jooy ci mbooloom jàppal kenn a ngi noonu te mu ngi ut ñu mu yóbbaale yàlla nañu yàlla musal ci moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah